وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبدا من نوره نورا بالعالمين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp a xakkata di baal ñëpp a xakk di dellusiwaat ak di amalaat suñu plateau émission Hubbu Taha di nuyu mboolem ku ñuy seetaan mboolem kuy seetaan suñu télé Kifne TV tabarakallah ak EFK ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital nuyoo bi ni suñu xalifa généraux yëpp tabarakallah mel ni xalifa Ababacar Sy Mansour sëñ Muntaxa ak sëñ Maaxi ak xalifa général yëpp tabarakallah ñoo leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa Sénégal ñëpp ndax dañuy bañ a guddal tabarakallah waaye di nuyu suñu cameraman yi fa tabarak ñoom Mohamed ñoom Ousseynou ak sago yu baax yi fa tabarakallah di nuyu Haji Moustapha di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bal ñëpp xaq xam naa ni ñu dellusiwaat rek suñu plateau tey bu ñu tuddee Hubbu Taha xam naa fan yi yëpp géñoon ngeen ñu gis waaye nekkoon ci yitte yi rek tabarakallah nekkoon ci àll bi ak yitte yu bari yi rek tabarakallah mel ni taay yi moom dëkk bi xaw naa yëngu lool tabarakallah ñu ñëw ci jikko yi nga xamante ne dañoo xaw a yàqu tuuti ndax li ñu fi yonente bi bàyyil sallallahu alayhi wa sallam ñu mën cee jàpp te roy ko te ñun bu ñu nee ay jullit lañu ñu war a roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaw ma ndax jamono moo yàqu wala jikko nit ñee yàqu te yàlla ne roy leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu war a roy ci yonent bi ñuy roy ci leneen lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina xaw a doy waar mel ni démb am na ñu fi jaar ñu defoon ci waxtaan li xew ci jamono waaye ñun tamit ñu delluwaat rek ñëw rek wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla daf ñoo wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axar yàlla ne benn roywaar rek laa leen jox te mooy sanga bi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun mu mel ni dañoo jël àdduna def ko royukaay wala ñu jël yeneeni nit def ko royukaay te yàlla sant ñu loolu ki ñu yàlla sant pour ñu roy ko mooy yonent bi léegi xew-xew yu bari yi xew ci jamono yépp suñu comportement tamit ci la bokk ndax bi yàlla ne zaharal fasada fil barri wal bahri mu ni yàqu-yàqu yi fës na ci jamono ñu ni ko lan mu ni jéeri ji ak géej gi ndax boo xoolee Sénégal ni mu tëddoo waaye yemul ci Sénégal monde bi yépp yàqu-yàqu jikko yi ni mu fa tëddoo mel ni li ñuy tuddee góor jigéen dimanche bii passé gars yi doon nañ si def doxum ñaxtu waaye war na kenn kus nekk ay jullit am na leneen lu leen war lu bokk te góor jigéen ndax yàlla mënulaa bind nga nekk góor nga bëgg a jël sa bopp def ko jigéen yàlla mën la bind nga nekk jigéen bëgg a jël sa bopp def ko góor te yonent bi wax ci hadis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la'anna allahu mutashabihaati min annisaai birrijali wal mutasaabihinna min annisaai bi rijaali wala min arrijaali bi nisaayi
mu ni yàlla rëbb na góor goo xamante ni dafay nuru nuru lu jigéen wala jigéen boo xamante dafay nuru nuru lu góor nuru nuru rek la wax nuru nuru rek góor jël yëre jigéen sol wala jigéen jël yëre góor sol yàlla rëbb na la rawat na ki nga xamante dafa bëgg a def boppam jigéen ak jigéen ji nga xamante ne daa bëgg a def boppam góor ñoom ñaar ñëpp seen dëkkuwaay ëllëg moom mooy safara su fekkee alalu àdduna moo leen ko jaral nañu xam ne alalu àdduna jaru ko suñu maam ji baax ji sëñ Tuubaa ne la tastari bi dunya uxra ya fata man baa nuura bi duja fa sa yandam sëñ Tuubaa ne ki nga xamante ni daa jël àdduna wecce ko àllaaxira mu ni kooku jël na lëndëm mu jëndee ko leer te ku jël lëndëm jëndee ko leer mu ni bu ëllëgee da nga ko rëccu ndax rëccu bi mooy lan safara mooy nekk sa dëkkuwaay bu ëllëgee sa dëkkuwaay moom mooy safara léegi ki nga xamante ne alalu àdduna moo ko jaral lu ne wala boog topp bànneexu bakkanam jaral ko lu ne te yàlla ne doomu aadama bindiwuma ko ci caaxaan ñaareel ba mooy binduma doomu aadama bàyyi ko rek moom mu mel ni ab nuñ koy waxat sax mu mel ni koo xamante ne dañ ko boyal rek muy dem yàlla ne déedéet defaluma ko kenn mu ni doomu aadama bu ma bind man yàlla am na nu ma ko def a yaxsubu insaanu an yutraka sudda doomu aadama boyal ñu ko rek muy dem yàlla ne doomu aadama bu naree màmm man yàlla takkal naa ko buum ci tànk bu naree màmm jëm faneen rek mu xëcc buum bi mu taxaw léegi ñun ñu topp àdduna topp suñu bànneexu bakkan te bànneex bakkan fi mu jëmee doomu aadama dara baaxu ci yàlla waxaat ni alif lam mim ahasiba nas an yudraku an yahulu amana wahum la yuftanun mu ni doomu aadama ndax dafa jàpp ni man yàlla dam ko binde ci caaxaan te yëfu góor jigéen yëfu caaxaan la yëfu góor jigéen yëfu caaxaan la yëfu lesbienne yëfu caaxaan la góor yàlla bind la pour nga war a am soxna nga ne mukk damay wut sama moroom góor mu doon sama jëkkër foo ko teg jigéen yàlla bind la ngir nga war a am borom kër nga ne damay wut sama moroom jigéen mu nekk sama borom kër mbon bon weesuwul loolu te ñépp xam nañ ni képp ku ko def la la fay fekk xam nañ ko gàtt fan rek gàtt fan te yàlla waxaat ni ma asaaba min xasanatin fa min allah nit lépp looy def yiw fekk la ca rek yiw boobu moo ngi bàyyi ko ci yàlla waaye wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsika yàlla ne lu nit nekk ba aw ñaawteef fekk ko ca rek mu ni loolu nit ki moo ko sabab boppam yëfu boppam la yàlla bokku ci kon lépp yàlla lu baax la lu bon yàlla amu ci soxla ndax doomu aadama moo ko sabab yàlla xamul lu ñaaw bëggul lu ñaaw te diglewu ko yàlla ne doomu aadama lépp lu ma ko sant mooy mu def lu baax ma warat ila alladina amanu wa amilu salihat rek inna alladina amanu boo dégg am na lu ko yàlla préparé ëllëg inna alladina kafaroo boo dégg am na lu ko yàlla préparé te góor jigéen yi ak lesbiennes yi ñoom dañuy bokk ci inna alladina kafaru ndax yàlla daa tracé ñu ni mukk yàlla bëgguñu ñoom ñu bañ
te yàlla mënu laa bindee ni mu la bindee nga ni ma yàlla bindee neexuma damay soppi sama mbind moo xam da ngay xeesal moo xam leneen ak leneen sibqatallahi wa ma ahsana min allahi sibqatan wa nahnu lahu xaabidun yàlla ne man ma bind la laqad xalaxna insana fi ahsani tahwib nga ne mukk man doomu aadama bëgguma ni ma yàlla bindee déedéet tegoo ko fen bi ci topp mooy li xew ci réseaux sociaux yi tamit kenn ku si nekk jël sa awra génne ko sam ko ni yaboy xaw ma bës la ñuy wut xaw ma lu ñuy wut ku jóg rek def lu la neex ku jóg def lu la neex te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni jullit warul xool awram lu dul ni moom da cee am soxla yemoo ci loolu nga filmer sa awra sànd ko ci biir internet bu ñu waxee ngay naan garaawul àdduna mu tëdde noonu te am na benn bindkat ne nazarahu fala yanzur ila al qarami ci li nga xamante dafa xaraam moo tax boo demee ci laxdari dala naan bokk na ci li xaraam julit mu xool lu xaraam te julit warta xool lu xaraam wala yanzur fala yanzur ila al qarami moo xam min akli wa shurbi wa kaswatin wa gayriha al ula dunya raqibatun bal yakunu nazrahu ala wajhi itibar wala yanzur ila ma yaxillu lahu kama qala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne nit warul xool lu xaraam xool li xaraam dafay wàññi sa leeru bët day waral ngay am cataracte te léegi Sénégal balaa ñoo mën a sawoor ci biir YouTube bi ñu ne safaan am na bu safaan amee ñëpp a daw di ko seetaan yi te bëtu julit warta xool lu xaraam ñu ni yonent bi lu tax mu ni ndax bu boobaa c'est leer gi nga xamante ne mooy tax sa bët mën a gis mu ni leer googu dafay commencé wàññeeku sa bët di fulu bu yàggee sa bët dootul mën a gis feeg fii da ngay commencé mepp wala nga amee cataracte mu ni képp koo xamante ni feesal nga sa bët ci lu xaram min malai aynahu min alxarami mala allahu taala yawma alqiyamati aynahu min annaar képp koo xamante ni feesal nga sa bët ci lu xaraam mu ni bu ëllëgee yàlla day jël bët yooyu dugal ko safara ndax sa bët yàlla da koy feesal biir safara wa kullu man malaahu aynahu ila alxarami mala allahu taala yawma alqiyamati aynahu min annaar képp koo xamante ni fexe nga ba sa bët fees dal ci lu xaraam mu ni bu ëllëgee yawmal qiyam yàlla dana feesal sa bët ci biir safara kon xol lu xaraam jaru ko def lu xaraam jaru ko góor jigéen ñi tamit ñoom li ñu nekk nañ ko baax nañ ko bàyyi ndax yàlla ni mu leen bindee neen la ko ba noppi mënu leen wax ba ngeen nekk jigéen mënut a wax ba mu nekk góor jigéen mënut a wax ba mu nekk góor ñu ni lu tax mu ni képp koo xamante ni sax si sa jëm yaa ngi ànd ak iblis ndax iblis li mu wax ak yàlla ba léegi moo ngi ci bi mu ko ne la aghwiyannahum ajmain mu ni sa gaa yëpp dinaa leen feesal safara yàlla lu mu ko wax illa ibadaka minhum muhlasin ba mu def sama jaam yi nga xam ne dañuy sell te di sellal te yonent bi wax ni képp ku gis lu bon te waxoo ci ña koy def yow yaa leen dooleel man raa minkumul munkar
fal yughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. yonent bi ne képp ku gis safaan dindi ko ak sa loxo. te loolu nekk kenn moomu ko ku dul état. góor jigéen yi buñ leen daganale fii ci Sénégal état moo koy daganal. waaye nag képp kuy jullit ku si nekk war nga kaa mettut lu bi ci njëkk mooy da nga war a wax. fa in lam yastati fa bi lisaanihi su fekkee mënoo ko dindi ak sa loxo li la war nag mooy nga wax. su fekkee mënoo wax nag fa in lam yastati fa bi qalbihi nga méttat lu ko sa bil xol mu ne lii wa zalika ad'aful iman moo nekk li nga xam moo gën a doye di ci lépp. te li xew Sénégal ku ci waxul rek complice nga. ku ci waxul yaa dooleel góor jigéen yi. ku ci waxul yaa dooleel lesbiennes yi. ku ci waxul yaa dooleel képp kuy def mbon di ko fësal nag. te képp ku siiwal ab nit ca la muy def kooku yàlla ne nañ ko dóor juróom-ñetti fukki yar. te góor jigéen bu génn fii ba ñu gis ko li yonent bi wax mooy bu ci njëkk bi mooy nañ ko taal. nañ ko taal. am na beneen atte mu ni nañ leen takk ñoom ñëpp ñu jël ay xeer yar muuna ñu leen di jam ba ñu dee. beneen atte bi mu ni nañ leen takk ñoom ñëpp yéegal leen ci kaw étage ñu bumax leen ñu daanu dee. ndax góor jigéen baaxul ci réew. réew gu mu nekk feebar du fa jóge. réew gu mu nekk bekkoor du fa jóge. réew bu mu nekk jafe-jafe du fa jige. réew mu nekk réew moom bu sàgganul yàlla wàcce fa musiba. ñun li ñu nekkee nii rek doy nañu sëkk. ñoo ngi wax waxi corona bi ba xam ndax jeex na fi wala jeexu fi ki fi wax waxi góor jigéen. bokk na ci li yonent bi waxoon ne mandarga bis penc bokk na ci yàqu-yàqu jikko yi. yàqu-yàqu jikko yi. te jikko yëpp nekk yàqu na. lu ko waral mooy alal. lan mooy alal. lan mooy alal. te yàlla ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. seeni alal ak seeni doom yëpp fitna la. su fekkee ne alal àdduna nag moo la jaral yenn nag jaru ko. alalu àdduna boo amoon ay milliards la nga lekk rek nga am. la nga lekk rek nga ci am. li nga lekk nag bokk na li nga saraxe li nga dimbalee nit ak li nga joxe dépasse ñu togg ko li nga ci jot a lekk mu jàll sa biir loolu rek nga ci am. leneen li nga denc yëpp moomoo ko ndax da ngay dee. te nit ku si nekk war na bàyyi xel diggante moom ak boromam xam ni bisa ngi ñëw moom day dee. te bu dee dina dajek suñu borom te bu booba dana xam ni yàlla rek a fi nekk. te alal àdduna gi jarul dara. dunduk doomu aadama matul téeméeri at. matul téeméeri at loo mën a am fii nga koy bàyyi. ndax yonent bi mu ne innama bu istu li utammimu makaarimul axlaa mu ni yàlla daf ma fee yónni ngir ma defaraat jikko yi. jikko yi yàqu woon man yonent ma defar jikko yi nga xamante ni fa tabaarakallah teddoon na ma gën ko teddal. moo tax yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina basiran wa naziran am na kaafatan nag am na illa kaafatan. mu mel ni comme yonent bi yàlla daf ko yónni ci ñun ngir lan yërmande ak waar ñu delloo ñu ci yàlla. yonent bi dem
ne al ulamaawu warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoo fi doon Seydina Muhammad réew moo xamante ne seen Tuubaa fii la tëdd réew moo xamante Seydil Haaji Malik moo ngi fi Limaamu Laay Baye Ñas góor gi Abdoulaye Ñas suñu mag ñu baax ñooñu ñëpp nekk ci réew mi góor jigéen bëgg fee daagu te bari nañ fi nekk bari nañ ci réew mi lool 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 sax te nekk na mbir moo xamante ni médecin yëpp d'accord nañ ni képp ku ko doon balaa ngaa dee maanaam soo waroon dund 60 ans 40 ans ngay dund te li ci médecin yi wax mooy góor jigéen ñi nekk góor jigéen ñëpp seen dund fi ñuy mujj xam na wax ci dana retaan lool waaye ñoom bu ñuy dox dañuy kuusu ba pare loo xamante ne da lay jural ne ngay kuusu saa su ne nekk ñàkk koo def moo gën lu nit di kuusu nga doog a génn sinon sa tubéy tooy wax dëgg yàlla bàyyi ko nekk bàyyi ko nekk wax dëgg yàlla nekk lu bon bon na wala tastawi hasanatun wala sayyi'a idfa billati fa ida allati baynaka wa baynahum adawata wal baxda ka annaka waliyun xamimu wa ma yulaqa ila allazina sabaru wa ma yulaqa ila du hazin azim jëf cu bon ak jëf cu baax duñu yem ba abadan duñu yem ba abadan góor jigéen kër gu mu nekk kër googu yàlla dafa wàcc ab xéewal réew mu nekk réew moomu yàlla dafa wàccee xéewal kon ñoom nañu dimbal ñi ñu génn Sénégal nañu génn Sénégal rek dem feneen kilifa yëpp d'accord nañ ni góor jigéen kenn du ko fi daganal ñoom ñëpp signé nañu ngir yàlla ñoom nañ ñu dimbali Macky Sall nañu dimbal ci góor jigéen yi su ko daganalee naka dindi su ko daganalul bu mu ko jéem sax bu mu ko jéem la gaa yi waxoon keroog rek góor jigéen guñu jàpp dañ koy taal te loolu mooy yoon nag mooy yoon warul am sax luñ ci xaala xiila sikk sàkk war ci am ku gis góor jigéen jàppal taal jëppit mu takk jëppit dara du la ci fekk baaxul ci réew baaxul ci askan te suñu ndaw suñu dëkk bi ay jeunes ñoo fi nekk te nee nañu bépp dëkk boo xamante ni ëpp na la ay jeunes moo la ëpp développement tubaab yi xam loolu bëgguñu Sénégal avancé ñu bëgg fee wàccee góor jigéen ñu bëgg a nangu fuñ ko teg ndaw ñi nag alal àdduna bu leen ko jaral nekk wax dëgg yàlla ndax kenn ku si nekk ba sañoon nga teral sa yaay teral sa baay yóbbu leen màkk def li war ci ñoom takk soxna ami ay njaboot kon jarul ñoom ñu ciy jéem a sax def leneen kon mbokk yi ñu xam ni lu bon bon na li baax baax na alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun yonent bi ne li dagan leer na li xaraam leer na léegi ni ñoom ñaar nag mutashaabihun nag am na ay lënt te il faut lënt yooyu nit ñi ñoo leen koy wax ñu xam ko buñ ko xamee ñi mën ko jëfee ñaareel ba mooy ñaari yoon dong rek moo amul ñett imma shakiran wa imma kafuran yoon bi nga xam moo jëm ci yàlla ak yoon bi jëm ci iblis benn xëyal njol màkk wala gontul njol manqué boo xëyalul njol màkk di nga gontul njol manqué boo nekkul ci yoonu Mustafa nga nekk ci yoonu mustabaax lii rek moo fi nekk da ngay nekkal yàlla wala nga nekkal iblis rek te nekk ki jël yoonu imma wa imma kafuran yàlla ne inna atanna lil kafirina salasilan wa ahlan wa sairan yàlla ne ki weddi préparé nañ ko ay seen yi ñuy diri biir safara ak ay monet
yu ñuy takk ci loosom ci biir safara ak ay sawara yoo xamante day takk te loolu mooy nekk dëkkuwaayam loolu mooy nekk dëkkuwaayam yow góor jigéen bi jàppal ni yow boo dee foofu nga jëm su fekkee tuubuloo ba dee foofu nga jëm te góor jigéen gu dee jullit war koo julle te war ñu koo rob armeelu jullit yi war ñu koo sang war ñu ko sang war ñu ko jullee te armeelu jullit sax war faa nekk dañ ko war a sànni ca àll ba dañ ko war a sànni ca àll ba te bu àgg foofu dañ ko war a taal te góor jigéen bu ñu rob ki armeel julli armeel ya càkk kon kooku jaratul muy nekk ci Sénégal beneen bi ci des mooy boo nekkee ci yoon gu baax yàlla ni am na lu ma lay préparer ëllëg te li ma lay préparer nekk mooy ay kaas yoo xamante dafay fees del te kaas yooyu bu ëllëgee fankee naane ba mooy aljana innal abrara yasrabuuna min kaasin kaana mizajuha kafura nandal mel ni góor jigéen yi ci Sénégal ah dama ne mënul woon ñàkk ñu wax ci comme moo nekk li nga xamante moo xew te wax dëgg yàlla bari na lool gars yi def nañ si doxub ñaxtu métti lu nañ ko kilifa dina ñëpp wax nañ ci su ko defee comme tamit actualité rek moo tax ñu ñëw tey dugg ci mu mel ni bu jubee ñu xam ne ci yàlla la bu dëngee ñu xam ne ci man mii la su ma si waxul woon du baax kon dafay mel ni dama ànd ak gars yi doon complice ci ñoom ndax képp kuy borom xam-xam wala képp kuy waxtaan ci wàllu média yoon la nga wax ci yoon la nga wax ci nga wax li la metti ak li la naqari ci réew mi su ko defee bu gënee tasaaru rek li may faral di wax rek lu bon yàlla bëggu ko li baax dafa war a yaatu bu ñuy tasaar nañ tasaara lu baax laa yuhibbullahu jahra yàlla ne bëgguma kuy fësal mbon te mbon bi bari na fa tabaarakallah tay moom YouTube bi sax doo ci bëgg sax dugg ndax booy taal sa connexion bu duggee lu bon nga njëkk a daj te loolu baaxul ci réew yàlla nañu yàlla jubal tabaarakallah ginnaaw biñ ko jéemee ba noppi comme yàlla moom yudillu man yasha wa yahdi man yasha ñi nga xamante ni yàlla moo leen di gindi jubal leen yàlla nañ ci yàlla boole ah ñi nga xamante dañoo saaraan jàll beneen yoon yàlla neen yàlla soppi ba yàlla teg leen ci yoonu ihdina siratal mustaqim tabaarakallah yàlla ñu yàlla may ñu fekke ko ay jotaay xam naa fi la ñuy wàccee kàddu gi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyuwaat ñëpp tabaarakallah di nuyu suñu cameraman yeeg tabaarakallah Haji Mohamed Haji Ousseynou Moustapha xam naa nuyu ñu ko sànq waaye ñoo ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa Géejuwaay di nuyu waa Buur waa Kër Masaar waa Teggëj ñoom ñëpp tabarak bàyyiwuñu kenn ndax dañuy bañ tabarak mbir mi gën a gudd moo tax tey moom ngeen jéggal ñu rek fa tabarak bu ñu nee waa Géejuwaay wax nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn bu ñu nee waa Buun wax nañ ñëpp bu ñu nee waa Kër Masaar wax nañ ñëpp bu ñu nee waa Teggëj wax nañ ñëpp waaye nag mënut a ñàkk nag ma nuyu sama waa dëkk sëñ Issa Diène fa tabarakallah ak sëriñ Assane Diène xalifa bi nga xamante ni mooy suñu xalifa mooy suñu sakk mooy suñu wéeruwaay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax suñu maam Daouda Mbeng suñu yaay yeeg ñoo fa nekk ñëpp tabarakallah suñu sëriñ yeeg sama soxna nuyu nañu ko soxna Mareta di nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye fa tabarakallah mbokk yi maa ngi jégalu Haji Ousseynou ñoo ngi jégalu baax a baax xam naa ni di profiter occasion rek di leen jàllale suñu programme bi nga xamante dañ koy def le 12 astaghfirullah le 13 juin fii ci Géejuwaay Gàddaay ñoo leen di invité yéen ñëpp Mouhamed Ousseynou ñoo leen di invité incha allah rabbi le 13 incha allah rabbi dafa am benn tàkkusaan Seydina Mouhamed bu ñuy def ci Géejuwaay tabarakallah xam naa maa koy waxtaane su ko defee ñoo leen di invité yéen ñëpp di ko yëgal ñëpp nag mboolem ku seetaan émission bi nag yëgal nañ la ko le 13 juin incha allahu rabbi Géejuwaay cité Gàddaay incha allahu rabbi ku bëgg a dem rek boo ñu defee contact rek incha allah danañ la wax fi nga war a wàcc yëpp incha allahu rabbi ñoo ngi jox ñëpp dig daje ba beneen jeudi incha allah bu ñu ñëwaatee ñu delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ak yeneen invité incha allah ñu delluwaat suñu plateau Hubbu Taaha nañ ko daan defee rek yëngal ko ba mu xumb incha allah rabbi ñoo ngi jaajëfal ñëpp rahmatullah taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبدا من نوره نورا بالعالمين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم